jikko ci l'islam dafa am solo ba foo ko nat weesu na ko. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ni innama bu'istu li utammima salihal axlaaq, ci beneen riwaaya ci Tabarani makarimal axlaaq. yàlla dafa maa yónni ma ñëw pour mottali jikko yi. moom suñu borom bi mu koy tagg ko ci jaamu yàlla gu bëri, tagg ko ci leneen mais ci jikko la ko tagg. wa innaka la ala xuluqin azim. jikko yi bu ñu nekkee nii yaa nekk ci kaw, yonent bi moo féete kaw jikko. moom duñ ko natt ci jikko mais jikko la ñuy natt ci yonent bi, parce que huwa ala innaka la ala xuluqin azim. loolu ñi jàng balaaga xam nañ ban uslub la. yow yaa féete jikko yi kaw, jikko yi buñ nekkee nii tege yaa ne ci kaw, mais moom duñ ko natt ci jikko waaye jikko la ñuy natt yonent bi alayhi salaatu wasalaam. boo gisee Aïcha mu ne kaana xuluqul Qur'an, jikko moo doon alquran. loolu al-Imam at-Tayyibi nee na loolu soo ko bëggee dégg mooy sooy bëgg a xool mboolem santaane alquran da nga koy gis image bi, da nga koy gis ci yonent bi. soo bëggee xool mboolem lu ñuy tere doo ko gis ci yonent bi, mboolem alquran tere doo ko gis ci yonent bi. loolu mooy kaana xuluqul Qur'an. loolu moo tax jikko ci l'islam day wone matuk sharia. mooy sharia dafa am lu ko composé, dafa am lu ñuy tuddee ibadat muy les pratiques culturelles muy jaamu yàlla yi, am lu ñuy tuddee al aqaid muy les dogmes muy wàllu pas-pas yi, am lu ñuy tuddee al muamalat wal axlaq muy comportement yi. léegi l'islam ñett yooyu la, comme l'islam ñett yooyu la yëpp ngay jël. doone man vraiment côté jaamu yàlla rek laay jël, côté pas-pas yi ak yooyu sama yoon newu ci. non doone man damay fexe rek pas-pas bi baax mais jaamu yàlla ak jikko yi sama yoon nekku ci, doxul. doone man dinaa wéral samay jaamu yàlla wéral sama pas-pas mais côté jikko ak jëflante du ma ko jël. non yàlla dafa ne udxulu fi silmi kaffa. as-silmi huna al islam, dugg leen ci l'islam ba jeex ci tàkk. borom xam-xam ñu ne bu dee l'islam cercle la, ab cercle la da ngay dugg ci biir cercle bi ñu ne yaa ngi ci biir, mbaa nga génn ci bitti ñu ne yaa ngi ci bitti, mais munoo ngarale benn tànk ci biir benn tànk ci bitti munul nekk, kenn xamul foo féete. loolu jikko naafiq la. muzabzabin mooy di sikki sàkka laa ilaha ula wala féete woo fi da ngay ne ci biir ñu ne yaa ngi ci biir, mbaa nga génn ñu ne génn nga. loolu mooy udxulu fi silmi kaffa, mooy terme bi jeunes yi di utiliser mooy dem ba jeex. l'islam da ngay dem ba jeex, amul réserve, amul dem ci ak réserve, non da ngay dem ba jeex. udxulu fi silmi kaffa, dem ci ba jeex tàkk. pas-pas yi jëlal, jaamu yàlla yi jëlal, jikko yi jëlal, su ko defee l'islam complet moo ne ci yow.